assalamu alaykum mbokki internetu témoin web tv sen xarit sen doomu ndey dembo toblo comme ni ma len ko waxé won mercredi bu jot dañuy ñew ak yeen ci sen émission je découvre un métier dina la xébuñ métier ben métier yépp lañuy visiter découvrir len ko bu ngeen ci bëggé dem ngeen xam ban yoon ngeen mëna jaar tay ñu ngi fi ak soxna maymuna cissé nek une femme brave une femme bo xamantene néwul ben yoon suma nekkon goor di yëngu ci li nga xamantene moy la transformation de nos produits locaux ñu wara waxtaan ak mom ci liggéey bobu nu muy démé soxna ci ñu ngi lay ziar assalamu alaykum wa kër gi ñëpp ma ngi leen di nuyu wa télé bi radio bi ak ñëpp di leen dalal yeen ñima sété tam di leen nuyu di rafetlu seen taxaway ak seen ñëw ñeen ñaanal yalla yalla barké liggéey bi amin amay tuddu maymuna cissé d'accord dañuy commencer rek ci question yi nga xamantene képp ku fi jaar rek mom lañuy commencer question bobu lañuy commencer ak yow moy manam lan mo la duggal ci liggéey bi nga xamantene moy transformer ay produits locaux wa dafa doon métier bo xamné buma yag bëgg la dama ko bëggoon non seulement que suñu culture Sénégal lañ bok pays africain ñu xam ñu ci dugub transformer dugub ak mbokk parce que lolu depuis ñu nek xalé man Casamance la yéro ci Allah bi mais depuis ma nek xalé dama yew ñu simal ma téré ma lek suma xey tamit ngon ma réré ko nga xamuñu ludul dugub ak mbokk mané pourquoi pas en tant que jigen ma wara tok waruma woné li nga xamné moy sama image ma transformer xamné ñun li moy suñu culture en tant qu'africain d'accord donc affaire passion la d'abord ouais ci milier mo xamantene la locaux yi wala céréales locaux yi dañ ko bëgg waaw ñun dañ ko doon consommer bu baaxa baax ba wax dëgg yàlla moom la ñuy ndekkee moom la ñuy réere waaw deux fois aussi añ bi sax dañ ci def ñeleng ñu lekk ko donc loo xam ne la te dama gis samay maam ñi ko doon lekk ñu yar ma yaru seen côté ku ci nekk dund nga téeméeri at ak lu tege boobu ñun xamuñu benn lekk bu dul loolu ñu xëy ndekkee cere réere cere ngoon gi ñu añee ñeleng donc lépp delluwaat ci dugub ñooñu ko doon def ak man man dund naa ak ñoom xale ba gis naa ci képp koo xam ne génn ngaa dugg am nga 100 et quelque temps te loolu donc nga xam ne ne am na lu ci nekk. D'accord léegi bu ñu xoolee métier bi naka lay doxin fii ci biir Sénégal. Waa doxin bu métti parce que Sénégal joxuñu ko valeur bu mu war a am. Sénégal tey ñu jënd couscous bu jógee Maroc ñu jëndee ko junni moo leen gënal ñu jënd suñu cere bi tey junni. Imagine nga dem jëndi dugub nga transformer ko defar ko ba mu nekk cere nga tegal ko nit mu la ciy fay ay 1700 1800 c' est 5 kilos dafa metti te tey boo ko joxoon 1800 mu jëndee ko benn libaru couscous marocain donc ñu ngi ciy dund jafe-jafe di ci dund lu metti surtout affaire emballage bi. D' accord donc sénégalais yi da nga gis ne ñoom joxuñ gëdd consommation locale. Déedéet parce que ñun ñu dund ak ñoom produit dèjà yaa ngi fii si kër gi gis nga produit bu ma stocké yëpp lan moo tax ma stocké ko parce que prix bi ñu ma ciy fay arrangé wu ma. Voilà dugub bi cher na nga bugg ko jël def si sa temps defar ko ba nga xam ne luy dem ci biir dafa war a set def ko ni mu ko war a def ba mu baax ñu la ciy fay prix boo xam ne day sax naka wax dëgg yàlla damm sa moral loolu daal moo ci suñu jafe-jafe ak Sénégal. D'accord comme daal mbir yi xaw naa sooxee loolu. Léegi ñu ñëw ci beneen question mooy comme produit yi maanaam tey naka ngeen koy defaree. Waa liggéey bu métti la parce que liggéey doole la te liggéey xel la aussi. C'est loo xam ne la boo xefee tuuti rek mu yàqu boo koy liggéey xel rek nga ko mën a liggéeyee. D' accord donc ñu ngi koy liggéeyee liggéey bu métti mais comme lu ñu bëgg la dañ ko yëg wax dëgg yàlla parce que suñu bëgg-bëgg la. Waaw ngeen ko def ak ay machine wala ak ay loxo parce que araw yi yaakaar naa dañ koy dañ koy mooñ. Waaw machine bi mooy soq machine mooy soq machine mooy wal mais ñun ñooy sabet ñooy yaag ñooy mooñ ak suñu loxo. Waaw ñoo koy defaral suñu bopp ak suñu loxo. Couplage la entre. Waaw modèle la machine bi ak loxo yi machine bi lu mu ci am mooy dina soq dina wal mais li ci des ñun ñoo koy yeggale pour mu doon lu mu war a doon. Kon métti na trop. Trop malgré tout ça da ngeen di pare am ay jafe-jafe pour écouler seen ay produit. Waaw dañ ciy am jafe-jafe bu baax pour écouler produit bi parce que nga jël tey xaalis dugal ko ci nga defar produit bi teg ko dèjà nit ñi joxuñu ko gëddam deuxièmement que produit bi doxul nu mu war a doxee. Est ce que yéen a ngi xalaat tamit gën a yokk seen marché maanaam génn ci Afrique bi wala ci Europe bi.
souvent problème de moyens. Nous devons financer, Parce que nous avons des gens qui ont été nous avons des produits qui produit été adoubés, nous avons des Afriques, nous avons des produits qui ont été adoubés. Mais, si vous avez des Afriques, vous avez des produits qui produit été adoubés, vous avez des produits qui ont été adoubés. Donc, c'est ce que nous avons fait. Donc, vous êtes regroupés autour de ces belles jeunes de GIE. J'ai eu 2015 ans que créé, j'ai créé un groupement bohamne, 90 femmes là. 90 femmes. J'ai créé Hariala, Mimi Touré, Mounion, immigration, pas de gal mou japoti premier temps. Mais financement j'ai eu bien qu'est-ce que mon téléphone, Daouda. Jëlal nañu place demone nañ bamu nek industrie d'accord mais si référendum bi affaire politique rek gaay xex affaire bi mu daan mais téewul ñu décourager dañu jogaat di demalat suñu bop di def ci suñu moyen personnel d'accord les familles sen ay financement yeena koy lijeenté sen bop jamono ji wa suñu financement ñokoy lijeenté suñu bop ñoy lijeenté suñu yef yi bop tamet deug yalla talaluñu kenn loxo parce que fuñu dem dinañ la ci wax yo xamne sax do ko duko jaar. Finalement, nous avons takalé suñu juroom ak suñu deureum ñu défar lañu défar ñu jog dem suñu yaat même bu bénéfice bu bari wul tam bëgguñu ko bayyi parce que suñu métier la d'accord d'accord légui ñi ñew ci produit parce que dafa melni dugub ak mbokk ñen koy défaré dafa melni tamit quelque part yeen ñi jappalé baykat yi nakana dugub bel mbokk bi ci ñom ñen koy jëndé wala waaw non seulement dañuy défar dugub défar mbokk défar ñambi défar ñebbe. Légui dugub bi fi ngeen koy jënd ci Sénégal yi koy bay fi Sénégal lu ci ëpp man Casamance la yonne wala Saloum ñu jëndal mako wala ma jënd ko tam ci Marseille rek féké né am na commande bu jam mais transport bi metti wul digënde Casamance dafa metti torop la normal ci yéne ci génn non ci génn mais comme li wala wax rek lo bëgg la mëno ko bay mu dem mais do ci génn dafa nga liggéey ba nga bëgg dé nga konté nga perte passion bi ko mais passion bi ak lo xamné tam ya ko mom boko baye tamen amul sens tout temps ya nga xaar nan hayna tay metti na me suba dina neex d'accord mais ñu sel tamen ni transformation produits locaux yi da fay melni yeen da ngeen am ay concurrents c'est les concurrents moy jaay ko tu cere yek jaay ko tu ciagri yi nek ci bir koñ yi parce que koñ bo dem pratiquement li ngeen fa fek naka ngeen dundé lolu non parce que j'ai l'impression que ñoo ñu ngi sen ay concurrents wa ñoo ñu suñu concurrents mais mettiwul. Parce que tay di ñun luñu mëna écoulé ñom mënañu ko d'accord ñom luñu mëna écoulé lu mu gatt ben lekkat la ñaar lekkat ñu jaay ko ci ben guddimu jeex mais ñun mënañ tay produire 1 tonne 500 wala 1 tonne ci journée bi ñu produire ko pour mëna fournir Sénégal yépp aduna bi yépp tay di bo néwon bërek té ba paré suñu produit bokul parce que ñom souvent produit bu toy bi lañuy jaay ñu nak dañ koy wowal ba mu wow ñu jaay ko yow tay mëno jënd ciéré bu toy nga denc ko sa nek 1 mois té or que bi boko jëndé 1 an mën na nek sa kër du yakku té préparé nañ ko ba lolu ma sha Allah yalla défaral nañ ci ndab ligi dafa am ay produits yoy kay bolé pour mu bañ yakku wala non na set rek gis na ligé bu sété loko jox mu délo lako produit bi set rek la laaj lu lenen na set mom hygiène ba nga xamné dara lu raxul ci mom du ci bok bu ci bokul nga paqueté ko fi nga na mën nga ko lek té do am problème nga denc ko conserver ko waaw té do am ben problème mën na la ko garantir 12 mois yo xamné mën nga ko denc conserver ko diko lek té do ci am problème mais est-ce que cet bi manam cet bi mo andam parce que tamit produit lolu jëm ci bir comme ni nga waxé sang dafa wara set est-ce que côté bobu ñu ci xol bu baax wa amna ci ño xamné sen yo neeku ci way wax deug yalla man limay def sama bir lolu la jaay man limay lek lolu la jaay parce que lolu la gëm parce ak dañ koy dawale digënté lek ak nit amna ci ñoo xamné nak duñu leen ci fay lu ko jaar ba nga xamné nu leen neexé lañ koy def
aussi tam daf ci am solo parce que tay ñun lool mo ñu gëna sonal man ma jaayé 300 kay jaayé 200 prix bi nekkul ben day indi jafé jafé mais lool est ce que yeen ñi nga xamanteni yeen ñeena nekk ci milieu parce que milieu bi tamit on a l'impression que ñi gëna yok jigéen ñi ñi ci gëna gor bool yeen ñi nga xamanteni yeen sék milieu bo est ce que amna tay ben naka la fay mëna wowe ben groupement wala ben association bu len di regrouper ba ngeen mëna xëccëndo dorondo. Non, amu ci malheureusement amul lool man de dam koy xol fu nek di nga gis ben nit rek bu joge fe parce que bëgg na céréal local né man comme tay mu bëgg politique wala dara mu né amna ay groupement yo xamné céréal local lañuy def ubi groupe whatsappam duggal ni ci ki awne ke awne mais tay ji ku mëna dajalé ñi def céréal local yépp def leen ben place xol lan lañu manké luñu mëna ci ñu dolel ñu amul ONG yi ñokay def mais tout le temps santage nga ci dund. Ala ngeen da ngeen dund santage digënté ak seen digënté ak ñoom. Ouais. Mais loolu est ce que jotul yeen ñi nga xamantene yeen vous êtes les actrices yeen ñi ci nekk yeen jigéen ñi jotul yeen ngeen dox seen buy bopp parce que tamit bay sa rew tank yow yaay commencé d'abord ni ñu fekk la si. Yeen ñi nga xamne yeen ay actrices yi est ce que do leen xalaat ci loolu ngir mën a boolo mën a comment dire jëm ca kanam daal. Waaw lu yomb la lu jafe la parce que Sénégal gii tey sunu Sénégal li gën a métti muy liggéey ak jigéen dañu am benn problème sunu biir ba pare buñ ko rek réglé wul mënuñu boole dara mu ànt. C'est vrai. Mooy que jigéen du def dara lu sotti te loo def yaa ngi xool ni ngay fàqastalee ki la jiitu fii nag yaa ngi dox si loolu mënoo def lu sotti. Man jéem naa ko parce que man sama usine 90 personnes moo fa nekkoon. Mais demoon nañu ba nga xam ne nit ñi diwli diwli ay wax yoo xam ne yëfu jigéen la daal waaw ñun dajale ñu yombut te donc da ngay dem da ngay tayal ci ñoom parce que da nga ciy dimbale nit sax ba mu am ba mu jàll après mooy tourné di la xeex te du ko jaar loolu daal moo indi sunu jafe-jafe su ñun sunu biir la ba pare avant dara. Mais emballage bi daal mooy seen jafe-jafe. Ñun emballage rek mooy suñu cat surtout man moom man emballage moom su ma ko amoon ragaluma. Parce que am naa sama autorisation Fara am naa sama matériel am naa lépp mais manqué naa emballage manqué naa aussi jaay bi tamit des na. D' accord mais dans ce cas yow est ce que sa employé nga yor 90 est ce que yàlla di mën a fay à temps et tout. Non loolu amatul loolu c' était 2015-2016 la woon. En 2015-2016. Mais pour le moment dama récupéré waat yëf yi jël sama famille sama yëfu bopp presque 12 personnes ñu ñoo nekk di ko liggéey. Mais alhamdulilah chaque weer bu dee dinaa leen fay ku nekk sa xaalis. Ñoom ñoo nekk ci kër gi. D' accord kon mbir yi dafa mel ni dafa xaw a dellu ginnaaw. Waaw bu baax. Parce que 90 ba 12 quand même. Ku doon produire une tonne 500 par jour. Ngay dem bay produire 200 kilos par jour léegi. Naa dellu na ginnaaw te dellu ginnaaw bi du dara manque de moyens la ak manque aussi ku la pousse parce que affaire du céréal local sa kër bopp nga ko mën a defal sa terrain bopp. Boo ko defee si kër jàmbur riiru machine yi attanu ko. Deuxièmement bruit bi dafa bari. Beneen bi ko mooy nit ku ñuul mënoo supporter lu bari. Foo loué location moo la fa teg bi location génnee la rek da ngay dem. Te machine soxlawul déplacement il faut nga am sa yëfu bopp. D' accord donc loolu mooy en gros jafe-jafe yi quoi léegi bu ñu la doon boo doon digal ñi nga xamante ne tey di nga see bëgg dugg xamuñ métier ñu demee mooy la jeune génération yi nga xam ne ñu ñëw nekk ay jigéen comme yow jàmbaar. Bugguñu talal seen loxo kenn bëgg see dugg nan ban yoon lañu war a mën a jaar ñoom. Balaa la ne rek nañu ut moyen ba pare parce que nekkul loo xam ne lu taf yëngal la nekkul loo xam ne tam da ngay jóg rek parce que bëgg naa ko wala gis naa nit ñi di ko def la ma def ko. Nit la yooyu def da nga koy wàcc nit ku nekk nag ak li lay taal ak ku nekk fu sa wërsëg fu mu nekk. Parce que yëf yi tam loolu la nit jaay na benn mbuus nit jaay conteneur borom mbuus bi gën ko jar le mais liggéey la boo xam ne. Balaa nga ciy dugg da nga koy jàng ba pare. Da nga koy jàng. Waaw du jigéen du liggéey boo xam ne ngay tëpp rek nga def ko. Très bien foofu lay ñëw naka yow say employé yaa leen di jàngal wala. Waaw man dama formatrice. ONFP le premier caisseur Daouda Dia. Fayal ñu formatrice bi mu ñëw kër ga mu defaral ñu ko pendant 2 mois. Pendant 2 mois. Ñu ngi def formation bi bi ñu ko defee ba pare. Si la ñu doog a nag moom libéré ko. Ñun ñu continué suñu liggéey. Waaw. D' accord donc mbir yi foog nga jàng ko balaa nga ciy dugg. Waaw. Foog nga jàng ko il faut nga bëgg ko tamit. Xam nga nit boo bëggee jàngee dara te bëggoo ko mënul dugg sa bopp. Mais comme yow comme Daouda Dia bi ngay wax moo leen doon jàppale mais ki nga xamante ne tey amul ku ko jàppale moom dafa jóg rek pour jàng métier bi
fan la mëna jaar amna ay école wala ay institut yu ko mëna dimbalé bu mëna jang lool wala waaw waaw deug yalla mënuma sori ci lool parce que man li ma nek ken fekkuma ci kudul mom donc di nga gis ku bëgg buzz ñew visiter sama usine filmer dem yonam dem yon mais man gisuma ken ku jog pour jappalé ñu ubiluñ ma ben buntu na ma fi la ONFP dal gis na né ñom bo bindo dinañ la dimbalé formation mais buñ la formé ba paré dinañ la may produit mais lool par groupement politique lañ koy def groupement politique nak bo ci bokul yow nga nek xalé am ambition bu ko ci dugg rek il faut nga am ko la pousse wala nga ñëmé wala nga nangu ñu exploiter la touti parce que lu ci ci né santage yu bari nga ci donc boko nango rek di nga mën nga ci genn donc mbiri dal dafa rax politique wa dafa rax politique té ngam ngam gi tamit aussi dafa dess parce que bo xolé politique moko tax sosu tamit tay ji ku fi def social local ci politique nga ko jaarale parce que da ci biir politique nga ko xamé aussi ñun ci politique motax ñu def ko parce que dañu amé won suñu groupement ñuy politique néna pourquoi pas ñu baña top rek di tatchu nañ xol lu ñu def ci lañ créer li ñu def ko donc képp ko fi tégal social local dang ko jitt ñëké ci politique ba nga dem na ba gis né sa ambition opp na politique nga bëru defali sa bop mais deug yalla ku ci duggu tay ci nga ko duggé d'accord xamna ñu ñëw ci question bi mujju rek moy manam tay transformation produits locaux yi est-ce que ban avenir nga ko gisal fi ci Sénégal dans 5 ans 6 ans 10 ans wa amna yaakar né dans 5 ans 6 ans 10 ans que mën nañ ci génn ci mais ci condition comme bay Sénégal développé parce que da nga dan jëndé ki la dugg 125 di nga dan jëndé sa 150 mais jamono ñu tollu 450 bokk amulé doom ki la dugg donc nga xamné né mbey mu amna fa mu soxé ci côté bob té bu mbey mi soxé ñun dañuy soxé té mëno jënd kilo dugg 450 nga produire ko para jaayat ko 600 francs c'est impossible té fofu lañuy dundu instant bi boko jëndé 450 nga fay fukk dërëm ñu sokkal la fukk ak juroom ñu walal la xana témer ak juroom ñew na nga bokul sa ndox sa doole nga utiliser ko tay ko wër ko ba mu wow boko wowé ba mu wow li nga amone ci volume delu na nga jaay ko perte lay doon effectivement donc lolou lañuy dund auto ko ci dugg dal nang ko xol donc en gros dal mbir mi beuri na ay jafé jafé lolou lolou sax lolou légui question bu mo nekkone question bu mujjul xana ñu bayale rek nga tej noy tejé waaw di tej rek di wax né vraiment ma ngi leen di remercier di leen wax né céréal local bi métier bu noble la parce que jigen lu muy def wala nit bob lu muy def fekk ñakam la koy defé yalla mëna la ci fekk yaakaruñ ci nak luddul suñu borom mu ñu fekk ñu ci té mais nek na lo xamné luñu bëgg la dañ ko bëgg lool ci suñu xol kuñ ci jappalé fekk ñu ci tamit dinañ la sante gëreem la parce que nek lool nañ ko bëgg tek rek dem même budul dara ñu défar suñu image défar Sénégal xamé né fi du métier taxawal wala def lu bon rek moy métier lo mëna japp rek yalla mëna la ci dimbalé wa lo mëna japp yalla mëna la ci dembélé gis ngeen soxna may mu la sisi ni la tejé ay kaddu mbokk yi kon fi lañuy yëm ak yeen ci sen émission je découvre un métier nouveau sen xarit sen doomu nday demba top mo fi nekkon ak soxna may mu la diko remercier jambar la jambar deug la comme ni ma len ko waxé sank bokul ci jigéen ñëwi naan suma nekkon goor kon amna solo mbir yaagi nonu di ñaan sénégalais rek comme ni ma koy faral di tejé sa suné ya fous xañewul jambar tamit mayewul wanti ku nek ci ñun war nga gorgorlu ba am ci lo japp di len wax ni à mercredi prochain pour la découverte d'un autre métier.